asalaamaaleykum mbokku Sénégal asalaamaaleykum mbokku Ndakaaru asalaamaaleykum peuple de Yewwi Askan Wi waa coordination Yewwi Askan Wi département Dakar ñoo ma yëbonte ñu ni ma na nga wax askan wi fi teew ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang yi Seydina Mohamed nañu gërëm les leaders de Yewwi Askan Wi mboolem leader yi fi nekk moo xam góor la moo xam jigéen ñi def nañu loo xam ni way la boo xam dootul fay ba abadan lii ñu taxawal muy coalition Yewwi Askan Wi jaamu yàlla la waaye ndam la pour réew mi c'est des hommes déterminés c'est des hommes engagés c'est des hommes désintéressés c'est des hommes d'expérience c'est des femmes déterminées c'est des femmes engagées c'est des femmes d'expérience uniquement pour le service du Sénégal et pour l'intérêt général qu'Allah subhanahu wa ta'ala bénisse cette coalition que cette coalition au soir du 23 janvier soit la coalition victorieuse nee nañu ma seen ànd bi bu mu yam fii na ànd bi di dem di wéy di am ay ndam di dem di am ay ndam ba 2024 ñu jël réew Sénégal changer le pays nee nañu ma coalition Yewwi Askan Wi mooy Sénégal ñii ñooy Sénégal moo tax ma ni nañu taxawu Sénégal ci taxawaay bu am set am crédit te pur ndax bés du ñàkk te le 23 janvier bés la waaye bésu ndam la ndam loolu mooy tax ñu ànd saxal liggéey ñun waa Yewwi Askan Wi yaakaaru réew mi ngir Sénégal bi ñu bëgg. Vive la coalition Yewwi Askan Wi, vive les leaders de la coalition Askan Wi, vive la jeunesse de la coalition Yewwi Askan Wi. En un mot, je voudrais parler un peu de mon ami, frère et compagnon Barthélémy Diaz, à l'image de ton ami, à l'image de ton homonyme Barthélémy, le navigateur. Barthélémy yab ñu ci sa gaal yóbbu ñu ci peexu Ndakaar yi ngir ngelawu Ndakaar yi gën a neex. Vive le candidat de Dakar, Barthélémy Diaz.